Ngane Lami SL wa merci mom lañ bind ni ci ginnam merci nay leer Life SN mo nek ni ha yeen ngi ko gis Life tele bi xew ci jamono saf sap mbok internet yi ñu ngi leen di jajeful bu baaxa baax top gi ñi top way rawati na and bi ni and ñu té nak ñu ngi to ki nga xamanteni mom may wali de ah di wali bambay mom lañu fassiyene cheikh mom waxtan mais wali ma ngi lay bëggé momo ma ngi lay fay ba nga am jamm ba ma ngi am jamm baax ndiyel ak mbok internet wa ma ngi lay nuyu wa senegal gep ha di len fay di nuyu maria sin meysa bigue walib balago sek seri soxna aidara di nuyu bisingone ha yaayu certine duko lor ku la njeme sama yaaji wa sama yaaji ma ngi lay jegalou bu bax sa dom dafa djoum wa ndam lu xew de ñeppay djoum dama djoum nga djoum man mo xew sama yaay la warna ma wax lu ne te duma wax wa mo saña djel lu ne sanni mako te duma wax té ay lu né ay kaf la ko jëlé won mais xalu xala rek nit laaj ma rek mo wax té war mo won waxé non waaw kon buma déggé dafa melni kérok vidéo bi nga défon kérok dafa viral ba taxna tay dafa melni dañ ñëlé dang ci joom wa dama ci joom té suma joomé dama nangune dama joom ah té mu nekk lo xamné luma metti la luma toussé la ah motax ma ci waxaat ni sax waaw la la luy problème bis ngone talibé serigne sali la mo boko djégolo dina la djéggal mais kër xana nga dem tok yadar sa xel xamni li nga wax dafa upp wala lan la commentaire négatif yi nga gis la wala lan la non du ay commentaire du dara man ma tok xolat xamné dama djoum té nit so djoumé da ngay nangouné da nga djoum wa lool la dama djoum nak xamné man dama djoum wa luy problème xana mar da ci mel ndax ku né wax na ma lu né non mar sax est ce que gis na sax vidéo bi ndax mar bu gisé dara bu xawé ki du ci mer xama mën na la wo né la ah rak ah dom ndax man dom la may woy sama père la dama ah bul doxé ni ñi ci man lañ bok ki ci man la bok da nga joom nak doxel ni ak ni ma doxé ko té amna ay ponkal ay kilifa yuma yor légui communication bék yépp ñi ci taxaw ah niñu waxé niñu doxé ak niñu jëfël ndax xel du doy dañoo nékkon ak suñu xelu bop ah nékkon affaire bo xamné amul esaf amul dara kon bu ñëk ba bi ngay communiquer sa xelu bop nga ya démé bala ngay genn ngay jëk genn wa damay jëk genn wax lu la saf dal wax lu mo saf mais fim dol ni dama am ci ay loxo yu ma né han signé ci ay loxo yu leer di signé ay contrat xama di liggéey wara dem Gambie liggéey xama wara dem fenen ak fenen wara teug COP 21 xama kon koku wara tuta def heure xama te man j'ai pas l'habitude de parler comme ça par sa man kuma gis xol ma xamna man nitu kasse la journaliste nak dañu xarañ de bo moy te dañ lay top ci mir wis bi de wa lool la journaliste yi ñoo fexé nak ba duggal ma sa genre gi ñoo ma duggal yow sax la ma duggal di ya ma duggal ma la duggal waye ma la jël ci wat je me rappelle émission babu yaw la won mo viral mana mo viral bi nak motax nga waxati ko ci man bi nak na viralat bañ xamne ba bisu nga na jot bam jot ci xamne moy suma yaay te moma jappale ci lu beuri te ku bax la wax deug bax la talibé serigne salim te talibé serigne salim xolam du soxadu wala mu iñan wala mu ki xama bo gisé sax croque bima ñëwé ci ki bi confrontation amon na suma kanam gi ay picc amna luma jox ne ma soko utiliser picc yi dina daj bis mo la def loy xet rang yi picc yi dañut c'est huit belluma ya ngi ni belli len nañ kon koku sa yaay la te kula yene la xama man nak ma ngi jéggalu bu baax te xamne wal de du defati erreur wa du defati erreur kon heureul bi nga defone kerek dal wax deug fi yalla mom mo la top ba legui parce que sa sonne yang may woni mo mumu wax da ba premier limi wax ni du luma neex te dama bëgg jéggelu ki nga xamanteni mom moy bisu ngone talibé serigne sali bi wax deug fi yalla man mom dama ñew jappalé ci balu bi ndax ma la posé une question waaw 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 faaw nga japp ci balu bi ah bisu man sa dom ma ng lay jéggelu talibé serigne sali bi borom xolu jama bi man walidé ma ng lay jéggelu suma yaaji mais dang koy octafal nak ben way bu neex niko sama yaay bi mo malaka way sama xol lu jugge ya ngi comprendre vraiment ma ngi lay djegal octafal ko lu neex djegana bisou ay ya you certain
tukulor kroñe de domu yaay wali balago talibe serigne salim borom japp ndalay borom njurul borom jegan borom lagan serigne salim nga danglo bisu bisu ngone serigne salim nga danglo billahi wallahi jegal ma bisu borom xolu jama bi billahi wallahi jegal ma waaw non li mom bis ngone daf lay dal di jegal vraiment parce que nak ay cadre lo xamanteni peut-être cadre yu ki la won mais tamit ginaaw lol tamit gërok gis nga nga def ben vidéo ci côté xess de akessay mais ñooñ tamit dafa mel tamit dañ la xawona mel jour mom ci ay tor ay ki rek nga dugg na xamul deug la mais kula xamul mën na waxe nu ne koku doon wax xamna buzz la bëgg rek mais man xess de fi mako tek non la té xam nga waxna dama lay laalal fo xamné xass deug go xamné xass deug yombut ay pasam rek tollu na ci 100 ay 100 diskel muy marahib yalla batu marahib koku da ngay dokoy jang ak ab walew la lay def man dañ ma don woyé sidi marahib waw ndax buma né samaytu hajjal batul marahib fi ajilil kaajilil lirahibi haddin sarabtu lil muradi haila mahasafa ibai tan aw haila inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallu wa taslima labbayka rabbi wal sahdayka wal khairu kulluhu bi yadayka abduka raji bayna yadayka musalliyan musliman ala akramil khalqi yadayka hailan ya rabbana ya rabbana ya rabbana ya rabbana ya rabbana ya khibbana amartana bi an nusallima ala sayidina man ibn ta'ala ba buma ko don wax fi lay fanan waaw damay dugg ci alquran sax tibisi alif lam mim zalikal kitab la rayba hilkhudan lil muttaqin allazina yu'minuna bil khaybi wa yuqimuna salatan wa mimma razanahu fofu mi ngi ci bakara kon wal dafa meli gay dañ la xamul dañ ma xamul lu fi yalla tek la fi yalla tek la lolou mo commencé ci bakara dafa am bakara banasi kamen bi lolou moko yor bakara banasi Content nañu xana kay dila jajeful bu baax ak tamit dila wax ni lan moy projet yi lan ngay wadjal fiñ la fekk ni han wax deug fall parce que famel ni dafa am ben keur buñ la fekk ban keur la yoy yep han wax deug fall lan moy projet yi waw yaang ma fekk fi ci keur Babacar Zobude cosmétique nak dañu commencé di liguey mak mom parce que signé na contrat ak mom famel tan yi machallah wa tan yi machallah waw signé na contrat ak mom ñu wara liguey da mu nek suma mag yu bax yene doomu adama te di jappale doomu adama wa te yon tamit produit yo xamne produit yu bax la lam lay jaay soko jeufandiko di nga xamne li mu la jaay lu am solo la da produit yu bax la yor te amna produit yu goor amna produit yu jigen mom lepp la dajal waaw ci lan lañ la meuna xaarani ak fan lañ la meuna xaarani ah nañ may de nga ay COP 21 fofu nga engager rena de momo jeng nga songu COP 21 warna fa teug titre foncé momo jëñ la dé ah mais xama rek mar mom lu mbeug da koy am mar lu mbeug da koy am xaju fenn mar xajul fenn merci sax xajuma fa ah té nak nañ ma xaar COP 21 ñu xaar ma le 13 ma ngi Gambi waaw le 13 warna tej Gambi waaw may wax wa Sénégal gep ñu ñëw and ak sen dom sen xarit walidé ñu dem ba Gambi walide defati maninam waaw machallah content nañu la ngay tagato waaw ma ngi sante maria sin may sa bigue mom mi nga xamne ci barkem lañuy dund mu nek lu bari lol ndax ñing ci am lu ne te am nañ ci njott go xamne mën nañ ci am keur am ci auto takal yaay jabar tegal ko ci keur bi continue yenen business tamit diko business ndax ma dafa yaatu geej la wa ñi wax nak nañ xamne walide ci li la ne ci li la bëgg ci li la ko yalla xir ci li lay dox ñu jappalé ko rek xamné doomu réew mi la té aussi tamit li la bëgg li la yalla dogal né mom lay def mënu ci dara ku sonon yaay doon doomu yonent bi ñuy way dila way waye yalla moy dogal wa té nongolo moko xon metti na waye man duma daw waw lu né mang koy dégg muy lu neex muy lu bon mais aduna non la baxaw té ni nga xol yaw bé ñi nga xamné ay kilifu lañ da doon am baatu ginnaw ndax Seigne Touba doon nañ wax ne dafa dof ndax ku baye lepp dem sa Allah ba difa jaamu suñu borom amna ko xamne dafa ñew
dafa ñew ba ci mom né ah ndekata daf bi du doré xama comme ko ñoo ñu eggone makama bo xamné ba nit ñi sax di leen wax dof asama ñu ñu xébu ñi man jaamu xébu ñi nga xamné buñ doon génné ki gëna yes suñ ko doon génné suñ ko xolé sama bëdi duñ ko ci génné dañi xamné man ma gëna yes machallah ma leen gëna bëgg jëre jëfati Aïcha merci beaucoup jëre gën jëf jaajëf lami SL wa merci mom leen bind ni ci gëna merci nay leer mo nekk ni ha yeen nga ko gis télé bi xew ci jamono saf sap